في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك. Ali ça va yaa ngi si jàmm Ali yow gëj nga fi de temps yi da nga maa bàyyi. Ça va bien maa ngi si jàmm maa ngi sant yàlla bu baax kay non tonton maam chef de quartier ba lu waxatiloo mënuma laa bàyyi si que temps yi dama nekk si ay business quoi. Ah alhamdulilah comme yaa ngi am jàmm Ali yow da nga may nax rek seen lijaay Jóob moom fan yee daje naa ak moom garage mais si papa laa gëj a gis xanaa dafa dellu yéen. Tonton maam chef de quartier man yaay nee naa gis man yaay moo raw monument de la Renaissance fa tourné gis ka ma bàyyi demul yéen de ma bàyyi ngi fii. Sa papa mu ngi fi wax nga dëgg dama kaa gëj a gis de gëj naa ko gis bu yàgg sax loolu moo tax ma yaakaar ne dafa dellu yéen. ma bàyyi de mu ngi fii ji la dégg demul fee na moom kër ga laa nekk rek di ma conditionné di ma teg si code man dama mujjee sonn sax. Mais Ali yéen ku dëkk ak yéen faaw mu leen di conditionné ak di leen teg si code parce que yéen da ngeen doy waar buñ leen bàyyee rek du baax mais Ali man damaa bëggoon nga demal ma si borom tànganaa bi ak borom studio bi boo fa demee nga ni leen chef de quartier nee ne kooru ren bi bugg fi benn problème te bugg fi benn coow ndax kooru daaw bi ku nekk ñëw na fi di ma kalaam ak ñoom bas laa doon yónni waaye xam nga bas rek lu ma ko sant mënu ko moom laa doon yónni mën a daleen ruus loolu moo tax ma woo la. ruus bas de moo ñàkk ñamu ruus bas na laa fekkee ñaar ñi gën a neex a yàpp su ko ñu mun a dañaa ruus surtout Fall Tangana moom daa kaa xool rek yàpp ka ndax ka roog a bare te jaxasoo bala maa gëm ni teeñul sama jaaxal ma dala ookatu rek faa ko fekk mu ngi xaas yi mbokka o baal ma yebu ma la waaye sànq li la wax téléphone lépp maa ngi la doon bàyyi xel te lu doon wax lépp dégg na ma ko waaye mbokka ëllëg du añ du reer waaye la ma ta sóor la de te àdduna du kër day leen seet yàlla si leen la def di ko wax. Non père man yow li ngay teg nii man je ne comprends pas quoi ñun la lañ def ak man la laa fi wax. Déedéet kay waaw mbokk xanaa doo la ma dégg sànq wala wax waxi tëj saison waxi piscine pâté wala du aw. Ok et après. et après kay matuma laaj mbokka yéen tey moo la séntu ba njëkk si koor gi ba ñu orulee suba or ginnaaw suba yéen war a profité si ba sab tey bii sangu ba set jàpp ba set la julli ñaari rakka wala ñeenti rakka jéggalu yàlla ndax yàlla jéggal leen seeni bàkkaar ba noppi ñaan yàlla weeru koor gii ñu commencé ko si bismillahi rahmani rahim jeexalee ko si alhamdulillahi rabbil alamin waaye mbokk yéen amul leen la def la dul la organiser ay test saison. D'accord dégg naa la mais père où est le mal. am mbokk ka la où est le mal xanaa ko sam xarit la aw ma la wax aw pare gu ma duma wax waxi où est le mal. Ali bas daal moo ngi noonu rek lu ma ko sant mu ne mënu ko bas musuma koo sant dara ba mu defal ma ko. tonton maam chef de quartier aw fu mu toll nii laa la yónnee wala li ko santaane dee ma woo bal woo bas ndax bas woo ko yaa énergie la aw dee ma woo rek pour borom Tangana bee borom studio moom na sam xel dal ngir ma rek la ñee problème ñoom ñaar ñëpp ndax man nañu xamante nañu te ñu xam ne ba baax yabu ñama sax waaye man yàkkamtiwuma sax man kaana la ma yàkkamti kaana Ali yow kan mooy kaana. tonton maam chef de quartier ko na xamulaa kaana pourtant kaana ñi nga xam su ko ñu bare nee de tonton maam chef de quartier kaana de moo la grand ba waane ba ñàkk fayda boo rek te moo la takki jaaru man dama xamul ni ko góor ak takki jaaru sax. doy na waar de góor ak takk jaaru doy na waar trop yéen xale yu góor yi moom war nañoo xoolaat seen comportement bu baax a baax léegi Ali xam nga lu ñuy def yow jàppal ni nommé naa la porte-parole yow jàppal ni à partir d'aujourd'hui tu es le jeune porte-parole du quartier ndax yow wóolu naa la am nga fulla am nga fayda te xam naa su ma la bàyyee dig ma sensibiliser waa koñ bi. Ali le jeune porte-parole du quartier tey la waa koñ bi nar a am problème nag tey rek la waa koñ bi nar a am problème tonton maam chef de quartier a fu mu toll nii mën naa la toog reposer bàyyi lépp suma loxo di ma la sensibiliser waa koñ bépp du ma bàyyi kenn ñoom ñëpp di may teg si ak sa te fu mu toll nii sa toogaay daa amatul xaaral ma ñëw dem commencé mission bi léegi. waa baax na Ali defal ma loolu yow moom wóolu naa la. Non ñàkk jàng baaxul de père où est le mal du nit de où est le mal mot français la français laa la làkk su fekkee déggoo français moo wax la ko si wolof père dama ñu la ñun lu ñuy def lan moo si ay. lan moo si ay am mbokka aw baa demee si piscine pâté ba dee fekk la fa laa la wasee mbokka. Astaghfirullah mais père yow doo wax jàmm yow dee si piscine pâté nga may yéene. am mbokka daxaa doon laaj où est le mal foo la mal bi nekk nag
وبالإسلام دينا